سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokku téléspectateur Animadi TV ñoo ngi leen di nuyu baat di leen siyaara fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin delluwaat nañu tamit si suñu waxtaanu yóbbalu bis bi ñoo ngi woon ci ngëneelu koor démb ñoo ngi woon ci waxu alayhi salaatu wassalaam yenent bi alayhi salaatu wassalaam fi ñu waxee ne as-sawmu junna mooy koor défense la diggante aji woor ji ak safara tey ñu delluwaat ci ngëneelu koor waxu yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy wax ne moom alayhi salaatu wassalaam képp koo xam ne woor na benn bis doonte benn bis la nga woor ko fi sabilillah nga woor ko rek ngir yàlla subhanahu wa ta'ala mu ne bis boobee wala koor googalee dina la dendale ak safara diggante juróom ñeen fukki at yaa nga xam ne ba tey mbokk jullit yi ñoo ngi ci ngëneelu koor fa tabarakallahu démb ñoo ngi woon ci waxu yenent bi alayhi salaatu wassalaam fu mu ñu waxee ne as-sawmu junna mooy koor défense la diggante aji woor ji ak safara tey mbokk jullit yi ñuy waxtaane ci ngëneelu koor ba tey mooy waxu yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fu muy waxee ne képp koo xam ne woor na doonte benn bis la fi sabilillah yàlla dina ko soril kanamam safara 70 xarifa juróom ñeen fukki nawet mbokk jullit yi nga waral yàlla benn bis yàlla subhanahu wa ta'ala soril sa kanam bi safara juróom ñeen fukki nawet loolu xam ngeen ne koor lu am njëriñ la waxoon nañu koor borom bi subhanahu wa ta'ala moom moo ko engagé boppam moo ko ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi soow koor man maa ko moomal sama bopp te man maa koy fayal sama bopp fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin yegg nañu fa nga xam ne foofu la ñu war a yëkkatee suñu jotaay di rafetlu ñëpp ña nga xam ne ñu ànd ak ñun di rafetlu suñu technicien bu baax bi Mor Darame di ko gërëm bu baax di ko ñaanal yàlla subhanahu wa ta'ala tawfiq ak taysir ak mboolem ña nga xam ne ñoo ngi ci Animadi TV di leen bége bu baax ba suñu directeur bu baax yi mooy Abdul Aziz Jonn di nuyu suñu asatise ya nga xam ne ñoo ngi ci kër gi fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax rek wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh